Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi nekk Sénégal ak bitim réew di nuyu si xalifa généraux yi Serigne Mountakha ñu ngi ko ñaanal gudda fan ak wér xalifa yi nekk Tiwaawoon ñu ngi ñaanal gudda fan ak wér laayeen yi laayeen yi ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaanal suma papa suma baay suma xarit Sid Ahmed si yàlla ko yàlla may gudda fan ak wér yàlla ko yàlla sutural yàlla taxawal ko ak njaboot yi yëpp di nuyuwaale Junior ak Zena moom di nga ko musa faate moom mooy bunta bi ba lii yëpp am ñu ngi ko ñaanal gudda fan ak wér yàlla may ko jëkkër bu baax yàlla ko yàlla may loo xam ne dina ko suturalu yàlla taxawal ko mu nekk ndaw yàlla mu nekk mag Setsima TV seen groupe bi yëpp ñu ngi ñaanal ñëpp gudda fan ak wér Junior moom ak jabaram ñu ngi leen ñaanal njaboot yu barke sëy bi yàlla dafa barke yàlla may ñu sutura ak yokkute yàlla ni yàlla may Junior loo xam ne si poche dina ko mën a yóbbu si kër gi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin loolu am na solo Adama ni ma koy waxee bu ñu fi ñëwee rek c'est parce que am na loo xamante bi tey bëgg nañ nga waxtaanee ko. tey ñu ñëw ci li nga xamante bi tey moom moo di nguur gi. tey foofu laay njëkkee ak yow. waaw yëngu-yëngu Sénégal tey lan moo waral tey yëngu-yëngu bi Adama Sénégal metti na fi mu toll nii. Sénégal lu mel ni léegi sant yàlla waaw il faut ñu delluwaat xel yi si yàlla. Junior ñu xam ne yàlla mooy may jaamam képp ku nekk li nga war a doon comme lu ma la wax émission bi passé yàlla bind na ko wante nguur gi ak dëkk bi lu fa nekk saay-saay waaw Junior saay-saay dugg nañ si biir def sa boppa ne ma ngay ànd ak Junior gasal la pax wante yàlla du juum waaw Junior soo moytut weere buy ñëw après tabaski ñu bari ñooy rëccu ñu bari nañ rëccu waaw du mari ne rëccu lan moo tax jógee si député yi ñëw si ministre yi ñoo xam ne sax dañ jege président gis nga nit su la defee lu baax bul ko fay lu bon waaw après tabaski Sénégal ñu bari ñu seen loxo ñu seen bopp waaw mais lan moo am lan exact wor baaxut ñan ñoo wor Adama ñu jege Macky Sall waaw dañ ko wor si biir wor boobu noonu yàlla moo ko xeexal ba mu waxut waaw yàlla mu ngi ko xeexal ñu bari ay kilifa gis nga nit nga nite waaw ñoom ñoo indi problème bi yëpp waaw xam nga ma ne fii du suma dëkk wante xaaral ñu wax ñu wan nit yi ne lu xew waaw wor baaxut nit loolu lum la mun a defal bul ko wor soo ko waree rek yàlla xeexal ko. mais lan moo tax nga yaakaar ne moom moo tax ñu wor ki nga xam ñu bëgg wor Macky Sall. day yàkkamti baaxut waaw nguur yàlla du jeex yàkkamti boobu noonu moo tax ñuy wor si suuf waaw seen pax bi nga ko gasee xalaatul ne yàlla mu fa waaw après tabaski ñu bari dinañ tiit waaw. est-ce que dama destu affaire yi Macky Sall trop ku am yërmande mu ngi ne waaw nit loo ko bañ yàlla lu mu ko bindee waxal loolu ma destu mbiram ma xam ne ku am ñaan mu ngi ne am na ñaan moom Macky Sall am na adduna nit yi fu ñoo rawante mooy ñaan waaw mun nga am xaalis yu bari nga dem ba si kanam nga say waaw Macky Sall réewut ku am yaram du politique lu ma woon si mbiram loolu laay wax sénégalais xëy naa dina wax ne Gambien bi léegi mu ngi si du politique nit lu mu mer la yoo la amal laajte nit lu mu mer rek macha allah képp ku nekk am na yàlla lu mu la may Junior yàlla may na la loo xam ne man Adama mayuma ko may na keneen loo xam ne mayuma ko adduna yow da nga koo door fii nga em foofu kii door fare kii em foofu sëriñ yi ñoo nekk si internet bi ci TikTok bi ñoo yàq Sénégal sëriñ si ñoo yàq Sénégal waaw nan lañ yàqee Sénégal dañ gëm loolu nit ne lii da nga ko war a am forcé faate yàlla ñoom
sëri yi ak ñeneen ñu nekk si suuf ñoo taal dëkk bi wante yàlla dina leen weer par benn par benn par benn. est-ce que loolu doy na waar de. ñu jëm si tabaski dëkk bi fi mu toll nii ñëw war a jaay xar ñëwaguñu nit ñi sax amatuñ sax fit pour takk seen xar yi ndax. waaw ñu nekk si suuf ñoo yaaxa dëkk bi loolu moo tax dëkk bi yàlla teg ñu natu. est-ce que yaakaar nga ne dina dal ba ñëpp tabaski si. waaw kañ tabaski moo gën a di suñ boppa bi weeri yàlla ku ko buggal laal rek yow yaay dem. tabaski ñun nekku na ñun ñoo ko créé di yàlla moo wàccee tabaski jox ko annabilaay Ibrahim kon loolu weer bi moo gën a di suñ boppa léegi kenn talul dara loolu tal mooy suma jabar ak suma doom lan laa leen war a defal suma mbokka ak suma yaay lan laa leen war a defar tabaski moo gën a di suñ boppa. macha allah tuuri xar dafa yomba de wante tabaski TEABEKS bii dafa diis de. diis na dafa diis loolu moo tax gaa ñëpp ku nekk yaa ngi xalaat. ku nekk yaa ngi xalaat loolu dëgg la waaw ku nekk yaa ngi xalaat yàlla koy la yombal. amiin te wax naa la dinoo lii dina dal. incha allah te gis noo sant yàlla alhamdulilah yàlla dalal ko. bu ko den dugga si weer boo xam ne weer bi moo ñu gën a diis. waaw weer bi moo gën a diis. waaw moo gën a diis boo xam ne duñ ko mus a faate. macha allah macha allah macha allah Adama ba tey dañuy dugg ci li nga xamante ne tey moom moo di xam-xam bu ñu nee xam-xam faj ci la bokk. waaw def nañ nag xeetu xam-xam bu nekk. mais faj nag moom tey dañ ci dugg. waaw Adama ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo di hémorroïde. waaw hémorroïde ak ndoxum siti sonal li nga xamante ne moom moo di jaamu yàlla ndax am nga ci saafara. waaw yàlla am na saafara foofu Junior yàlla lu mu bind si suuf ak lu mu wàccee yépp am na loo xam ne suñ ko defee rek ñu jox suñu boppa yàlla moom mooy faj. waaw hémorroïde si man lu ma ko xoolee mooy ndox yi siti ndox bu yaaxa si biir bi waaw a nga set tam Junior islam set la waaw set mum fa ndox yi siti daf dee ñoom façon bu nekk si nit waaw ndox yi siti dafa ñëw façon bu nekk waaw Junior nga dangaa gis ñeneen ñi seen biir tànk bi daf dee comme suñ jolee daala si biir tànk bi ngaa gis muy weex boobu tam genre ndox siti la ndox siti su demee ba yàgga si biir yaram bi joint la moo téye sa tànkay la moo téye diggi gannaaw bi nga mel ni pour sa moo fa nekk pour nga jóg problème la waaw hémorroïde lu ko dee indi mooy toogaay bu yàgga waaw toogaay boo xam ne da nga dee toog wante si biir toogaay boobu noonu dangaa def sa garab comme man Junior yow da nga ñëw ma woon la benn garab waaw hémorroïde am nañ garab boo xam ne si kàttan yàlla ndoxu siti hémorroïde benn garab si kàttan yàlla su ñaanee suñu yàlla ñu jiitale fa yàlla mun na koo faj. est-ce que mën nga ñëw woon garab bi. waaw garab bi moo nekk ni Junior bi mooy garab bi dañ laa woon exemplaire bi rek dañ ko dee def ay butéel dañ dee jënd butéel ñu def ko fa. wante bii moom suma booba man maa koy naan. macha allah waaw suma côté la moo nekk. di ko naan. waaw soo bii suñ ko defee si butéel ñu jox la boromam yow yaa ñoo xool lan loo ñoo jox waaw. waaw wante da nga la ko dee jox nga dem nga naan matin midi soir kaas ataaya. nga naan si lu si des ñu bàyyi ko si yàlla. macha allah waaw macha allah. sànq ñi ngi doon wax nga ne ma am nga ñetti garab yu am solo. waaw dañ ciy ñëw benn par benn. waaw Junior bi garab yi mooy bii garab bi ñu bari dem fo ne fleur la. Adama lii fleur lañ ko jàppee de fii Sénégal. waaw bii yow naan nga ko fii léegi ma jox la nga naan. wante bu ma la ko joxee nga naan xamul la fleur la. bu ma la ne fleur bi moo nekk ni da nga jaaxal. dëgg la waaw bii mun naa wàccee suukar diabète tension am na benn feebar boo xam ne dinaa ko jox ñoo xam ne dañ am cancer ñu xool ko ci biir woo ma ne mun na koo faj de wante ñu testé ko ñu xool dina leen jàppale ci lu bari loo xam ne mu ngi nekk sa yaram bi incha allah ci kàttaneel woo ma la ne Adama daf ko dee faj woo ma loolu lu ma wax mooy ñu xool ko ñu seet ko ñu naan ko lu nekk ne daf leen dee sonal ci biir ñu seet waaw bii tam man may naa ko gaay naa leen ko jox garab la boo xam ne wante garab soo buggee mu jàppatam
il faut nga ñëw am na lu mu ko dee binda ñun lu ñoo binda ci garab la dañ ko boole ak alxuraan dañoo bind alxuraan baxal ko ñu mu seeka ko ñu naan wante ku am façon feebar yooyu noonu soo ñëwee léegi damaa xuus si suma garab yi lu ma dee garab yoo xam ne nit yi dañ doy foog ne ay dugg ay garab te yow suñ ñëwee fii dama la koo baxalal sa kanam man naan man yow nga naan nga xool du noonu incha allah macha allah am na solo beneen bi bii garab la bii benn façon rat la boo xam ne bii dafaa dimbali mag yi mag yoo xam ne pour ñu dox problème la dox boobu noonu da ñàkk a dox boobu ndox bi moo bari ci yaram bi soo ko naanee daf laa dimbale ci lu bari yax bu metti loolu la tubaab la nerf sciatique lañ ko dee wax waaw nerf sciatique ak lu bari ci yaram bi dina la jàppale ci incha allahu rabbi indi lii lépp ak ñoo xam ne ñu ngi ci suuf di taal safara ak ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew di ñëw yow nga nekk ci bitim réew sa yaay mu ngi Sénégal sa jarbaat mu ngi Sénégal sa mbokkay ñu ngi Sénégal nga fas nga ne dëkk bi dama koo taal nga bugg a nekk tumaranke loolu dafa ñaaw banta lu mu yàgga si jéeg du mun a nekk jasit daakakat yi loolu la wax ñu ne banta lu mu yàgga si jéeg du nekk jasit ñoom lu mu yàgga Europe soo newul du dunda soo dee il faut ñu indi la ñu suul la kon ñu ñaan jàmm ñu yéenante jàmm ñu bàyyi wor sénégalais wor mooy yoonam ñu bàyyi wor ku laa sutural ak sa njaboot nga bokk ak moom nga wóolu ko bàyyil wor macha allah kilifa diine ñu bàyyi leen gis nga ku saaga sa mag si biti si biir kër soo génnee si biti sa morom moo laa xas jineew ñu bàyyi mag yi defu leen dara yow sa nga ne jullit nga sa kilifa yaa ngi koo saaga ñu ñëpp ñuy saaga kilifa yi si biti jox leen taa rek feebar gaaw a dee feebar dal la doo ko mën a faj yàlla door la et boo xam ne doo xam nga génn si biti sa morom as la ñii ñëpp ñuy saaga kilifa yi si biti yëpp xaalis bu biir bi dina biir bi daf ñu sonal lii yëpp pour biir bi la biir bi moo ñu sonal kon ñu ngi sant ñëpp ñu dugg si tabaski bi bisimilahi rahmaani rahim génne si alhamdulilahi rabil alamin képp ku nekk yaa ngay ut xar yàlla ko yàlla yombal si yow njabooti yàlla teg fa loxo yàlla sutural ñu ngi ñaan nguur gi tam tooñ nañ ñu ñëpp jaam lañ mun nañ faate mun nañ naagu wante yërmande li ma woon si moom jiñoo ku ko xam ne doo ko xas doo ko saaga wante nit moo mel noonu man wax ma ngir politique damaa wax ngir yàlla ku tabe la yërmande boobu noonu mu dawal ko rek inchallah. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.